mënul dara maa ngi jéglu état baat bi di leen fàttali le 17 décembre damay dem ca Sorano wax naa ni dama liggéeyal suma ay kilifa ba yaakaar ci ñoom ni gërëm nanu ma ci bés ba nag laa koy natte maa ngi ñaan waxuma sama jëmm de ku am toq cofeel ci yonent Yàlla Muhammad maa ngi lay woo ca bés boobu ndax dama bokk ci ñi mag ñi liggéeyloo ci tariqatul qadiriya kon nag maa ngi ñaan le 17 décembre na ma ñëpp fekk Sorano ñu ànd sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm Cheikh bu Mouhamed ak mag ñu baax ñëpp tey si ñoor a del si waat ngir rek di soññ waat war nanu yee salaat tey xelu jëm ca moom waxoon naa lu rëy ci moom taxul nu gis ni moom barki bi mooy boroom nan xelu jëm ca moom borom Njaasaan sa loxo yi ca kaw ku mu ko jaral na nga jóg góor gi jar na ko ana xaadiri ana muridi ana tijaani ana laayeni dama bëgg na ñëpp jóg taxaw ñu sant Cheikh Mouhamed Kunta borom Njaasaan Cheikh bu Kunta jamonoom ñëpp ko nangu lool buy Bawal ak Kajoor ba Siin daawuñu jóg ca moom bekay liggéey di dundee ñaxam ak jàngale alxuraan di ko am aajo ñëw mu faj suñu naar bi kenn melul ni moom ku bëgg borom Njaasaan sa loxo sama mag ji di jël maa ngi jar na mu ko àdduna sépp ñaanalal wax naa ni xale yi maa leen yar waaye moom moo ma yar bi may nekk xale bu tuuti laa daan sol kilam laa doon sol di dagg ay kalañ yu bari di toog ci wetam moom mii moo ma imposé tey ba fu Cheikh bu Diop yoree micro may wax tabale di Cheikh bu Diop di ko gore di ko am kollere di kay mbay ñu ngi koy ñaanal bu baax ni Cheikh bu Kunta jamono ñëpp ko nangu lool buy Bawal ak Kajoor ba Siin bi de daawuñu jóg ca moom liggéey di dundee ñaxam ak jàngale alxuraan andi ko am aajo ñëw mu faj suñu góor gi kenn melul ni moom loxo ya ci kaw nanu laxasaayu waat wàcce kaala yi takk ci ndigg te nu góorgóorlu waat bañ a jàdd dem jubal ca moom masuma gis sa xar kanam terewul maa ngi lay janeer dimbali ma wan ma sa xar kanam ndongoo ngi yalwaan gis sëriñam xam naa ni matuma la taalube war na wani matuma la taalube waaye setalal sama jëm jee maa ngi nii di raam jëm ca raw dube kay danañu raamaan ca jubal ca moom xoolal ay doomam ni nu mel ci mbaax danoo baax a baax ba mu ñu jàll ba ki leen jox ñu baax moom nu mu war a mel ma nee su ko misaal la xelu jëm ca moom ka doon nu jëyli doon nu Cheikh doon nu baayam it fi bani ummihi yàlla ci baaxam andil ñu ko fii ngir rek ñu mën di roy ci moom am na ñenn gaañu baax ñoo xam ni faw ma tudd leen ndax dañuy royu kay ci ngëm yàlla na ma yàlla def ni ñoom kuy sàkku mbaax du bëri wax kuy sàkku mbaax du gëm di taay ku fi bëgg a dem na nga roy ci ñoom billahi ñaanu mag ñi meñ ci ñoom
ci mel ni Serigne Abdou Fall jumaa ji yaa ko tabax Serigne Abdou Fall ku ci mel ni Serigne Abdou Fall li nga ma jox bëri na yow Serigne Abdou Fall gis nañ sa jëf yi fii ci sa kër ma doo wax da ngay jëf yaa roy sa maam ba de seede na amoo sa koo ci moom amoo sa koo ci moom waaye Cheikh bu taawu Medoune Diop ay sama nguur si boo fi nekkutoon kon naar bi réer nu dun ko ma sa xam seede leen dëgg yàlla moo ko moom kon fexe la am connexion ci naar bi raw na fonction ku bëgg am satisfaction jox ko sa lépp dem jubal ca moom attirel sa attention ci naar bi moo di solution dana tax nga am affection ci góor gi dolli xër ci moom yàlla ñëpp am jàmm